ñëw ba fii taxaw ma gis ñu ne ma seen kër a ngi tàkk ma dugg damay dugg rek ma taseeg xale bu am 3 ans bi xàmmewu ma ko parce que ni mu mel la lakk na lakk boo xam ni ma ci la am geesu ne ma kii baaba la ma ne kon man sama yaay dee na ci laa siggee xale bi woo ma may wax mu ne ma Eli dimbali ma téye loxo bi dama téye loxo bi rek loxo bi woo kongu ma sànni ko. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Xawaa Njaay. Xawaa Njaay lan nga bokk ak ñaari xale yi génn àdduna. kenn ki bàjjanam la kenn ki yaayam la. gannaaw ba ñu la jaalee masawu la ci tiis bi nga xamante ni moom moo dal ci seen kaw lan nga ñu mën a wax comme information ci génn ak àdduna ñaari xale yooyu. waaw metti na daal ndax man dama gontu woon ba waaj ma taxaw ci mbedd bi dama doon génnaat sax mais dafa am benn suñu dëkkandoo bu wàññeeku woon may xaar rob bi jàll pour ma romb ci laa déggee mi ni di yuuxu ma ne waa lu xew ma ñëw ba fii taxaw ma gis ñu ne ma seen kër a ngi tàkk ma taxaw ci balcon gisuma dara ma dugg damay dugg rek ma taseeg xale bu am 3 ans bi ñu koy yóbbu mais xàmmewu ma ko parce que ni mu mel la parce que xale bi mu juddoo ba tey man ak moom la ndax lakk na lakk boo xam ni ma xàmmewu ma ko ci la am geesu ne ma kii baaba la ma ni baaba ma dugg dama taxaw fii ci digg kër gi ma xool ci kaw rek gis mu ñuul ko ma ne kon man sama yaay dee na mu ne ma ne kon man sama yaay dee na ba may yéeg sax sama yaay laa doon wax dee na ma yéeg bay dugg ci couloir bi ma fekkaat sama mag bi uuf doom ji di yuuxu ma ñëw rek mu ne ma sama doom dee na ma ne ko dee na ma ne ko kii kay dee na may tudd yàlla jooyu ma sax ndax pour ma néew la yor ci laa siggee xale bi woo ma ci laa xam ne mu ngi dund mu ne ma dimbali ma. mooy xale bu lakk. xale bu lakk bi mu ne ma jaar sama tur ndax ñoom Eli lañ may wax mu ne ma Eli dimbali ma téye loxo bi dama téye loxo bi rek loxo bi woo kongu ma sànni ko. massa vraiment metti na lool ndax ki nga xamante ni moo di xale bu ndaw bi nga xam ne moom moo njëkk a gaañu bi mu génnee ci néeg bi moom dafa yaakaaroon ne sax xale bi dee na xale bi siggi xool ko ci kaw ne ko Eli dimbali ma mu téye loxoom fekk xale bi génn àdduna oh metti na ñu koy ñaanal bu baax a baax yàlla yërëm ko xare ko aljanay firdawsi bu ko dundul mënoo koo xam wallaahi metti na ci ñun ñii di wax ak moom waaye metti na ci moom miy wax ak ñun waaye nag àdduna nii la demal maa ngi ñëw la yàlla bu soxlaa rek ak jaam day mujjee ñàkk massa soxna si massa Eli moom moo am ñaata at. man maay Eli mais ñoom Eli lañ may wax Ablaye moo am 7 ans kooku mooy ku mag ki kooku ñoom ñaar ñëpp ay góor lañ. d'accord mais xamu leen lan moo sooke lakk bi lan moo ko indek yooyu. xawma parce que ba ma ñëwee fekk naa lakk bi am moom dong ak yaayam ak xale bi ak suñu cousin bi doon fay lakk bi ma gees ma ne ko Binet mu ne ma ma ne ko kon ana yaay ndax sama yaay mag la dafa feebar mais tànk yi damm na taxaw na fi lakk néeg bi lakk bi am ak saal bi ñoo takkaloo ma naan Binet dooma woon sama yaay ma geestu mu ne ma maa ngi nii waaw mu ne ma maa ngi nii ma ne ko kon yaay yaa ngi nii mu ne ma Binet fi muy jooy mooy yaayu xale bi ay ñoo xam ne parce que xale góor yi kenn nekku fi woon ñëpp a dem si rob ba ay ñoo xam ne dëkkuñu fi xamuñu leen ñoo ñëw nangu xale bi si yaay ji ne ko indil ñu yóbbu ko fekk xale bi génnul àdduna ñoom ñaar ñëpp kenn génnul àdduna ci kër gi ñoom ñaar ñëpp hôpital lañu génnee àdduna
kenn ki ku ndaw ki barki démb kenn ki tey jotaguñu ci koor gi parce que xam nga yoon da cee am wàll ñoo ngi xool lu ko taal ay sant yàlla amul gaz parce que sama rakk bu góor moo fa dëkk amul jabar amul dara amul gaz amul dara. ndax dafa amoon tamit loo xam ne mën nañ cee taal néeg bi maanaam brigé wala almet ak yooyu. man mënuñu loo wax nii lañ ko taalee parce que fekkewuñu ko ñoom ñaar ñoo daw dugg tëj seen bopp ci néeg bi xamuñu lu ñu yor mënuñu laa wax bii la parce que yaay ku mag ki mu ngi woon foofu à côté di fóot sëgg di fóot ba mu ñëwee la siggi dugg gis affaire bi di génnee flamme ndax moom sax jot na dugg ubbi bunt bi ba ne day dugg flamme bi dóor ko mu dellu ci la yuuxoo nag parce que sama yaay mënul yuuxu sama cousin bi ñëw sama cousin bi ba mu duggee dafa lëndëm bu mënul duggee dafa toj vitrine fenêtre bi di xool parce que boobu flamme bi jàpp na néeg ba xàmmewuñu benn xale. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la jaale di bokk ak yow tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw. waaw merci. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. man ka jaalaa tudd. jaalan nga ci ñaari xale yi nga xam ne ñoo daal di génn àdduna. waaye ñaari xale yi kenn ku ndaw ko am 3 ans sama doom nijaay la kenn ki sama rakk la ndax yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. d'accord si néeg bi nga xamante ni fi la ñu taxaw fi la ñaari xale yi daal di génn àdduna ndax mën nga ñu jox ay information ci mbir mi. waaw mën na nekk xam nga man fekkewu ma ko dama liggéey woon léegi ñu woo ma bu ma ñëwee nag fekk xale yi yóbbu nañ leen hôpital mais lu ma jot a dégg nu mu demee xale yi bu ñu añee ba pare ay 15 heures dañoo añ ba pare après ñoom ñaar ñu dugg fii si néeg bi ñoom lu ëpp fii la ñu foowee ndax oto yu ñu doon foowee yëpp fii la nekkoon léegi xam naa ñu dugg di foo ñoom ñaar kese fi nekkoon ñu tëj néeg bii nii buntu néeg tëj parenteer yi tëj vitrine yëpp léegi nag ñoom ñaar ndakate yàgg nañ fi léegi nag kenn mënu la wax almet lañ yoroon wala briquette wala genre mais néeg bi moom am na courant baa ngi dox je comprendre nga non lu ma jot a dégg xaw nañ fee yàgg ndax kooku noonu sama cousin bi ñu ngi ko doon ku ñuy woon nii kooku déggoon na jooy xale bi mais mu ngi naan kii lan lay jooy xam nga xam naa mu doon tànkam du jooy nag léegi moom ci kaw la dëkk muy wàcc rek romb escalier yi mu ne xaaral mu xool léegi muy ñëw di xool rek gis fii yëpp ñuul fii yëpp saxaar bi ñëw xam nga ndax ñoom dañoo tëjoon buntu bi dañ kaa frappé woon buntu néeg bi ak parenteer yi yaa ngi dégg léegi mu ñëw ñu kii laal loke bi tàng mënuñu ko ubbi léegi si lañ commencé toj verre yi nii yëpp après ñu ñëw léegi nag bu ñu ñëwee dugg si néeg bi mënuñoo gis xale yi lu ndaw li moom dafa tiit ba dugg fii nii si armoire fii la dugg waaw lu ndaw li léegi kay nag bu mu ñëwee mi ngi jooy mi ngi wax yaay kaay dimbali ma mais yaay ji xamul fan la féetee ndax fii dafa bëri woon saxaar ba pare flamme bi dafa yéegoon léegi après si lañ jëlee ndox wàññi affaire yi léegi xale bu ndaw bu am 3 ans fii lañ ko fekk si armoire mu tëdd waaw mais jotuñoo génn àdduna fii de dañoo dem ba hôpital kenn ki. gis nañu lakk-lakk bi côté bi la ëppee fi nga xamante ni moo gën a ñuul ndax côté boobu la dooree wala. waaw ñun xamuñu parce que ñoom ñaar kese ñoo nekkoon si néeg bi. waaye ñoom dañoo tiit ba mënuñu daw saxaar si safara bi mënuñ ndax buñ génnee buñ fëggee buñ ubbee buntu bi rek ñoom dañoo réer si néeg bi kenn parce que dañoo tasaaro kii dafa ñëw fii làqatu fii lu ndaw li léegi kenn ki nag moo taxaw fee di jooy di woo yaaji mais bu ñu ubbee mënuñu yaaji dafa dugg rek affaire bi attaqué ko mu génn waaw après si lañ ñëwee jël ndox ñëw parce que fii xale góor yi kenn nekk fi woon ñëpp a liggéey woon yaay moo fi nekk ak sama cousin boobu noonu léegi kooku nag moo mujjee ñëw xam nga dugg si néeg bi ñu wàññi saxaar si tuuti après si la duggee sauver leen léegi kenn ki yóbbu nañ ko hôpital kenn ki yaayam moo ko tiim nii ndax mënul si moom dara parce que xale bi melokaan yi mu nekkee woon moo garaaw dañoo dem yaram bi lépp dafa lakk kanam gi ba fii nii ñoom ñëpp a lakk mais xale bu ndaw bi moom kanam gi fii rek moo xaw a lakk mais moom saxaar bi moo sonal ba pare dafa am ay marla effons yi noonu nooyu boobu noonu la mais lakk bi daal metti na torop. mais xamu leen lan moo ko sabab ba léegi. kay kenn mënu laa wax lii la parce que ñoom ñaar kese ñoo nekkoon si néeg bi dañoo añ nii rek ba pare rek ñoom ñaar parce que ñoom fii la ñu foowee yoroon nañ genre oto yu ngande yooyu noonu fii la nekkoon xaw ma après dañ koy yégal xaw ma mais ñoom fii la ñuy foowee waaw sama néeg. d'accord ñaari jigéen la wala jigéen ak góor. non kii la ñaari góor la. ndax xale yi dañ doon jàng école wala luñ.
waa kenn ki lu am 3 ans bi moom mënu jàngul mais keneen ki ku am 7 ans bi yooyu noonu kooku da doon jàng franco arabe waaw. ana papay xale yi wala seeni yaay. ah kii papaam kenn ki dafa tukki mais keneen ki papaam mi ngi fii nii waaw. ñu ngi lay jaale bu baax a baax di la mosawu di bokk ak yow tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw. waaw jërëjëf merci ok.